waxoon naa la day rëcc. dama koo xam. dama koo xam. day rëcc. taxawal mu dese. na ko toog loo na toog. taxawal mu daa war a toog. waaw. xoolal coach bi xamul coach da ko war na ko na toog. da ko dimbali. déedéet bu ko jox ndox. wis ko ko. xoolal hop. Yili Sukay ci boppam moo war na ko Fils de BM. toogal ci siège bi coono bi wàcc nga sifflé. non mi-temps guñ nag. coono daa dugg. dem nga ba naa ma combat démb bi nii la waroon a mel am déet waaw biñ tolloo fii si latéral bi nga naa ma nii moo combat démb bi lii laa si séntu woon ma ne la kee moo ko si xaaru mais Modou Anta lamb tey neex na ak démb. lamb ji après tabaski lamb ji ñu ngi koy defar de mais am na ñu ma xeeb tamit Modou Anta tey li ñu war a wax daa bëri de parce que yàlla du dara rek mais lamb ji ku ko seetaan di amateur xam ne lamb ji am na lu mu manqué tuuti am na koo xamante ne tey ay mbokkam ñoo ko waroon a taf di yëngal mais moo war a taf mbokkal yëngal wallahi dégguma li nga wax de. tey am na koo xamante ne day daanu ay mbokkam taf ko ne ko amoo jom amoo ngor liñ ci def liñ ci fere yii mais tey jii booy bii tey ba Fils de BM bu ko neexee jooy ay mbokkam. jooyi mbokkam si wàllu ñi ko mënal. wéet na ci stade bi. ko fi seet si. donte andi na nag lañ ko indil ñi ko seet si doole lañ ko indil mais bu seen poste tuusoo booy bi du daanu. te xam nga lan la ma wax nee na ma bawal oto yi fay jógee benn oto 80 000 la xaw ma 70 000 te moom moo koy fay. te moo fay lépp nee na ma kenn mayu ma 100 000 xoolal loolu. mosul am ku ko may 100 000. maa may 100 000 lépp maa ko defal sama bopp sama yaram taw te xoolal booy bi niñ ko wëree ndox. bool yi nekk fi di bandi dama am xaalis damaa ne jàppale leen seen mbokk yi. safara bi di ñaddi ay bool bala maa jooyee jàpp ñu lay affiché ay numéro état yi léegi numéro état yi ma jot a woo yëpp ñaata lañ ma dig bàyyi ma noonu ñaata lañ ma dig man rek bàyyi ma noonu kon booy BM buñ ko diggoon sax mu neex moom digguñu ko sax te man li ma xam si ay moodu tere jëy Mouhamadou Rasulullah xamu ko te li ma xam si ay bool yu ko mën a jàppale ay autorité bool yu nekk fii yu ko mën a may ñaari bolok rek xoola booy bee ñaata million lañ teg si table ji la mairie wallaay non booy BM nag jàmbaar la mais BM tey da ngaa bëree xale ndax BM waroo jug coppalainement di dox xoola ni nga doon doxee di dem BM da ngay dër xoola booy bee dafa dër di la xaar amul garde sax bi nga dugalee gauche droite yi mu tal fa la lem nga foofu la jeexaat foofu fore doom delloo fa sab loxo bu fekkee bëgg ngaa bari kemb mais yow yaa ngi dóor gauche droite yu dal garde bi beesew mépp ko hop ba xam lan la indi li may wax ana nit ña Modou Anta tey la ma police bi laaj ana nit ña waaw Modou Anta baal li ngay def ana nit ñi ana nit yi bawali ana ña am ana ñay jaay am yow ana ñay def te yàlla tax ana ña am ana ñay def ana ñay jaay ña am ñay jaay am te dëkk bawal tey déedéeloo drapeau bawal te bëgg bëree boole si sport boo xamante ni da nga koo bëgg ku si ne yow li may wax Modou Anta ne booy bu tolloo fii da nga koy teel a récupéré bala koo keneen a récupéré nga naan daa kii diggéew tey jii bu ma amoon xaalis dëkku ma bawal na ko kaay jox ko xaalis mun na maa déggal wala mënu maa déggal ndax fa ma ko fekk la merci moo tax bu ma amoon xaalis ñu bëri dinaa leen récupéré waaw parce que da ngaa gis talent te gisoo jàppale naa bañ a tëgg làmb te am si mbër ma am si réglé mbër boo jox mu lekk jox mu suur munoo wax mu dégg kon kañ baal mu dem mais mbër boo joxul lekk joxoo ko mu neex nu ko neex lay bëree tey ji bu amoon koo xamante ni fere na xaalis ba bu ko nee hop mu fere muy dégg boo xëy ba xoolal nit ñi kookoy patron bi xoolal nit ñi xoolay kookoy nit ka ak bokkute ana nit ñi ak ana nit ki temps yi nag am naa ay nit am naa xoolal nit ñi suñu góor ga sa roq ba kooku nit la suñu bake paa bi borom as ndaw kooku nit la bay as borom bay paas borom king aka gaaw si wax benn yoon la may woo bay as ne ma coupé mu ma coupé ndawam si ñëw ndaw si moom voix bi laa xàmmee barke Muhammadu Rasulullah yàlla na leen yàlla dimbali dooleel leen macha allah gars yi combat bi très rapidement rek 1 minute laa ciy wax parce que comme moo toog moo war a toj làmb ji moom bu toogee sama wax dootul bari
parce que suñu borom kattanal na ko xam na làmb lool te mën na làmb lool des fois nag xolam da koy tooñ ci lu bëree bëri parce que des fois dina wax fàtte fekk li mu wax fàtte sax li mu ci jublu ak ni ko gars yi jàppe du bokk moo tax wax yombut waaye dama ne làmbi tey jii nii waa Kër Massar félicitation laa leen di wax encore une fois Marley maa ngi lay bëggee borom bon lieu waa Kër Massar félicitation doom nii lañ koy jàppee mbër nii lañ koy jàppee da nga ko ci teg ci condition yu bien ba woo waxee moom mu déglu la da nga koy jàppale bul génn c'est la première fois ma gis benn maire bu nekk fii ci Ndakaaru mbër di def entraînement ne ko invité naa la maire ba déplacé wu ñëw muy maireu Kër Massar moo ko defal jinne bu ndaw open presse daa ñëwaat. open presse jinne bu ndaw demoon na. maire bi daa ñëwaat. maire bi jaw dagg yitte defaat ay délégation yónnee leen pour respecter waa Koxam di ko féliciter bu baax parce que la mu def nii fi ñu koy waxee fekkewu ko te ñun xamuñu ko. li may waxee ngi noonu entraînement jinne bu ndaw ñëw na assister entraînement bi ba pare jox ko soutien seconde ko jàppale ko ba pare ñaax ko ne ko nag BM bi dafa paan moom maire bi moo ne ma BM bi dafa paan. boo demee neel BM bi day paan bu boobaa. ba pare ne maire fils de BM bu Bawal man maa ko man maire Kër Massar jinne bu ndaw. waaw man loolu laa bëgg si mairie yi tegante gis nga yi mairie Kër Massar ni mu ko gën a osé noonu la koy ëppee ay mbooloo tamit. parce que nee na moom moo mën mairie Kër Bawal mairie Bawal moo waroon xaru ne ko dootoo ko defati te booy bii neex naa defanteel mairie Bawal ndax booy bii wane na wër ndomba mu dindi ko mairie Bawal bi bu tegoon xaalisam tey. mu anta loo fi joxe tàkk ba faw maire combat de année combat bi mën na koo jël léegi maire boobu bu jëloon maire nag maire Kër Massar bi dina ko jël de xam nga maire Ngor bi daaw jëloon na ko maire booy Ngor buy dem mu jox la 2 blocs 400 000 booy Ngor bu dee ñaari booy la mu jox ku ne 400 000. Laye Diouf Sarr gañe na ko wala gañewu ko fi ñu koy waxee ngi nii si bureau bi fekke na ko wala fekkewu ko te xamuñu ko. ay ca mbokk yi ma yeggale foofu rek maire Kër Massar félicitation gis nañ ni nga jàppalee xale bi ak ñeneen ñu dul maire bi gis nañ soutien bi ngeen def ci jinne bu ndaw ak ñeneen ñi nga xam ne yéen a ngi des Kër Massar war a ñëw seconde jinne bu ndaw jàppale leen ko kii bu ngeen ko jàppalee mbër la parce que gis ngeen lim fi andi ci mbooloo tey gis ngeen jom ji mu bëree parce que bu doon ragal day kii de day bàyyi combat bi de parce que jël na ay coups yu metti yoo xamante bi ni mën naa ruux te ruuxul parce que bu gëstoo li naan ana nit ñi waaye bu gëstoo day gis nit ñi moo tax du ruux moo tax bakkan bi la jinne bu ndaw teg tey ba gagné combat bi ma ñëw ci fils de BM man amul dara lu ma lay wax garmi nga gor nga champion nga mbër nga am nga fit am nga jom am nga doole te ñëw nga doxal ko ni nga ko doon doxalee lenn moo manqué ci yow fa ngay jógee ndereb sa yenn mbokk yi nekk foofu ñenn ñi nekk Medina ñenn ñi nekk Fass Mbao amul kenn benn bonne volonté bu la mën a jël 200 000 wala 300 000 may la ko ci mbër bu toll ni yow am 9 combats 8 victoire benn défaite tey ñàkk jàppale rek moo la daan jàppale bi war ci yow buñ ko defoon daggal la bi nga dem Maroc sa état de forme bii nga andi tey kon doo ko andi parce que boo demee ay professionnel ñoo lay yor di la entraîner duñ la jëlloo masse parce que fils de BM boo jëlee masse yow doo gis masse bi mais ñun ñi la xam bi ngay débuté di bëre premier combat ba tey jii ñun ñoo koy gis masse bi da lay teree bëre te tey feeñ na ci làmb ji def nga jom def nga fula def nga fayda mais da ngay diib rapidité ak réflexe bi nekk ci jinne bu ndaw du nekk ci yow mais wax dëgg yàlla démérité woo def nga li nga war a def lépp li ñuy wax mooy sa booy yu jógee ndarab nga leen di fayal ay car 80 000 ay car 70 000 gisoo ci benn soutien ana maire Bawol yi ana bonne volonté yi ana homme d'affaires yi ana bonne volonté yi dëkk Bawol jàppale leen booy bi lii terew koo nekk champion parce que tey bu fekkan ku ko téye ci ruq di ko fayal saal fils de BM mooy fayal boppam saal mooy jëndal boppam billet mooy jëndal boppam ay car mooy defal boppam regroupement te drapeau Bawol lay porté drapeau Ndreb lay porté bonne volonté yi kaay leen ngeen jàppale ko lii du ndam lii du ndam lii ndam li mooy tey maire Kër Massar bi li mu def ak waa Kër Massar li mu def loolooy ndam li waaye yéen waa Bawol tey ni ngeen seetaanee booy bi ba mu jël ay moyenam yu bëri liñ ko fay lépp mu jël reliquam jënde ko ay billets ba pare dem daanu ñibbi lii du jom du fula du fayda lii maa leen ko wax ñu ñëw ci bëre bi booy bi nag di nga ko baal waaye sama xalaat poids bi faaw nga wax koog moom parce que gëmul poids bi mais temps yi mi bëre ay ñoom too sita ay ñoom buuba ay caatu jokkul booy yooyu noonu daa fere woon wow koŋ
tey poids bi bu bëriwutoon du demee nii de. ba pare bëriwut daa topp xeex bi te xeex bi amu si intérêt bërikat day dem si lim mën boo xasee ba laalanteeg moom ba booy bee xoolal mujj gi bàyyi na xeex bi bëre bi lay xool saa yu xeexee buntu lay wut yow xam nga ne buntu lay wut boo dóoree gauche droite mu taxawee taxawaay jonn buubal si ko am na benn instant mu jàpp benn loxo droite am mën na def bu jàppee fee day bëri mais daa mujj bàyyi foofu ne day xeex gis nga Fils de BM boo waree daanu cuune ngay doon mais ba mu jugee ne coxmet ni day dem côté bële rek la daanu waaw parce que boo nekkul foofu doo bëri. mais Djiné bu Ndaw lan nga gis na moo tax mu yàbbi protestant bi dafa ëpp dafa jël coup wala lan. ëpp mais saa yu jëlee coup lay wadd de waaw booy de am na ko gauche droite yoo xamante ne fi xoolal booy bi daan na nag mais si jom ak ngir mi la daan. Djiné bu Ndaw rek yoo xamante ni bopp bi ngay xam ne jël na coup. ana nit ña. waaw fee nit du ñëw de fee seen nit ñaa gën a yomb waaye biir géew bi 32e yi ngay romb doog a àgg. mais lambaloog benn combat ñaari wër ndomb. waaw benn bi deñ benn bi nga dee si dagan na. kon da ngay xam ne bëre feeñ na. moo tax ma ne la meilleur combat année bii. waaw meilleur combat de la nekk. ko joxewul si bii. xeeñ na sax te nag gis nga nag booy bee daa jëloon décision daal. waaw Djiné bu Ndaw daa bëgg combat bi. bëgg. booy bee am nag defu ko woon nawle. daa yaakaar ne moo ko man fuuf. mais bu ñibbee lay xam booy bi. waaye wax na ko si ñaata bu yàlla génnee sama diggante. booy bi BM bu bëree woon wala mu jàpp BM xoolal nan la ndaamay rono amul fenn foo jàpp mu dóor la tànk nga dem. nga demaat ba ñëwaat mu defaat la ko doo freiné biir gi. du ñëw fu mu jëm bu la dooree tànk doo dem ndig li ngay téye mu taxaw mais pour faire ana nit ña bu la giite ngaasee rek boo resee benn côté dem nga parce que daa poids poids bee bëri gisoo bu sëggee day bàyyi ba xam fu mu teer parce que bu doon poids bi bu sëggee rek bu laalee rek day jugaat gisoo kële bu laalee rek day jugaat am na benn instant Djiné bu Ndaw rooru ko ba jëpp ba tibb dane baxar ñi rek booy bi génne ko saako yi xam nga ne booy baa ngi bëri kon am na benn instant da koo dóor wër tànk booy bi dellu fi mu nekkoon bu dóor tànk buñ la dóoree fa tànk nga nangu doo daanu mais buñ la dóoree tànk nga insisté da ngay gën a daanu parce que fii lu gàtt lay laaj boo ko joxee fii gu gudd dóor tànk ba peer na léegi nag bi mu ko defee dóor tànk bi daa freiné ngembali ci suuf pour dóor tànk bi buum gi gën a gàtt mais bu fekkoon sa kaw la teg bu dóoree tànk day continuer gis nga première bi sa kaw la teg dóor ko tànk mu continuer mais beneen bi da koo naj ci biir Djiné bu Ndaw wàññi ko pour mu ñëw mu mën koo delloo xam-xam rek la ko daane Djiné bi bokkut ak Djiné bu mag ba de. macha allah mi ngi noonu félicitation Djiné bu Ndaw wax dëgg yàlla amuñu dara lu lay wax parce que booy ku ma si woo sa open press fay ma bu ma ñëwee da ngay daan Djiné bu Ndaw daan nga wala daanoo waaw pam du ndaw laaja ma booy bi ma fa demee BM daan na wala daanu BM lu ko tey mu woo ma man nekkuma fi pour kenn mais ñëwuma ci open press pour taxawaalu nag ndax mbëri li ñuy joxe laay joxe man ma ñëw si open press bi mun na ko yokk lu ne ndax keroog ba ma wàccee Kër Massar moom xam na si dara dafa mel ni maay mbër bi man ma yokk booy deret ji wëpp fëgg booy gën a teg tey jii moo confirmé lii. macha allah félicitation booy Djiné bu Ndaw wane nga jom wane nga fulla wane nga ngarmi wane jàmbaar wane na yow maanaam waga nga ci xel mais doo waga ci ay booy yi dagg seen yaram waga mooy ñu tànc la ci géew bi dóor la ba ngay bëgg a dee doo daw nga ne hey sama deret tuuru moo gën sama drapeau cuubu te tey loolu nga jëfe tey félicitation booy sa buntu làmb ubbeeku na benn défaite rek nga am fii ci stade bi te bi nga ko fi am Julde 2 lan la joxoon biñ la joxee Julde 2 affaire de feebar ak du bëree dina bëre ñu changé la beneen adversaire Moussa Cere waaw Moussa Cere ñëw juum loola fii daan la moo tax défaite boobu nag doo ko nangu mais garaawul Moussa Cere daan na la mais combat bu yàqu la woon quoi félicitation Moussa Cere mais lu dul loolu booy ës lu fii yëpp Djiné bu Ndaw daan na leen kon nag yaakaar naa ne buntu làmbam ubbeeku na. yoon booy bi li mu duy nii moom la ñoom bébé Diène di duy moom la ñoom Fils de Balla di duy. waaw Djiné bu Ndaw Fils de Anta Fils de Balla. waaw cuu la de kooku Xaadim ma ko tëgg de. Djiné bu Ndaw fëgale bu ngor. Xaadim daa bokk si làmb Sinte bu Ante ko dàqal parce que Sinte bu Ante si xaaju musiba la jóge musiba ance lay jël moom tamit si xaaju musiba la jóge. Djiné bu Ndaw Bécaye. Djiné bu Ndaw ku ne mën naa bëre ak moom moom Bécaye neex na. Djiné bu Ndaw macc ah. Djiné bu Ndaw réparé. mënuñoo bëre damaa juum. moom macc laa bëgg na wax mënuñoo bëre. moom macc tamit. non Ikri Waalo lay entraîné des fois ak Jof Soga nekk. mënuñoo bëre waaye combat bu neex la. ak Papa Boy Djiné moo tax. combat bu neex la.
eh Papa Boy Djiné félicitation waaw ça dépend ci fëgg la de bu ngor waaw neex na yaayam ak moom ñaari bàkkkat lañ hop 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 géwal bu forcé ndënd juum nga ku si deena yaa dàq tëgg sa morom juum nga da nga fàtte fëgg la bu ngor mais nag Djiné ay lambam ñi ngi ci kanam ay waay si ta bu ngor a dégg galañ hop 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 boole leen loolu tànk baa oyof barke Muhammad Rasulullah stade bi kaalawu maam Cheikh biisal ma Djiné bu ndaw ak fëgg la bu ngor mais est ce que xam nga ne dinañ ci ñëw est ce que xaadim kaay toog nii xaadim ne toogal na jëlal sees lambalok est ce que xam nga ne lamb yi di ñëw ay adversaire u Djiné bu ndaw a ngi ci Ibo ak Tafaleer 2 baari ak Kirikou Ibu Afia ak Kirikou isaamale ma la adversaire u Djiné bu ndaw a ngi yombal drapeau bi may dem Kër Massar mais booy pare nañ ko Kirikou nekk na mbëru gox ba mu jógee entraînement booy dañ ko topp mbooloo mu leer ma ni Kirikou am na fu mu leen fay na leen fii combat bu neex moo kannaati la woon combat derby bi mu gagné fii Ardo la mujjee yanu doon ci suuf merci yóbbu na ko fu sori ma nga nëbbu nag ba pare di entraîner lu leer Baba Jaxal merci Xaadim Baba Jaxal mi mujj def na ko leneen te daa xam Baba Jaxal ba pare doog a bëreeg Baba Jaxal Baba Jaxal xamul ni booy bi xam na ko daa dee na booy bi da koy dëkk rek waaye miinu ko keroog liñ bëre fii li Baba Jaxal di xaar pièce la tegal Baba Jaxal ñëw si mu corriger ko. ok léegi comme wax nan adversaire u Djiné bu ndaw yi mu war a bëreel ci kanam ëllëgu Fils de BM ñan la war a mën a bëre Fils de BM bari na Fils de BM su lay gaynde waaw jeexalagul ku ko waaw jeex na Xaadim vali na lool mu daan te da nga dégg daaj Fils de BM Zos 2 ku ko bañ dee jeex na ba tey Fils de BM mën nañu kaa may sans sax si feneen kii ko daan nii Fils de BM mën na kaa raw ndax Fils de BM day dem wallaahi bu si Bawol jàppee mu dem ndax am na sañ-sañ am na bëre te gaawut a perte équilibre te loolu mooy mbër. maam Cheikh vraiment li mu def nii mbër nekk promoteur tëgg na làmb 10 ans te deful lu mel nii stade bi tey xale yi taaral nañ ko moo tax làmb xale boo ko tëggee ak làmb ju neex amateurs yi dañuy wuy si supporters yi dañuy wuy si Djiné bu ndaw boo gisee tey ni mu def stade bi Fils de BM waa Bawol gunge ko mu taaral stade bi combat bu ñu bëree combat bu bëree ba mbitaan bëree ba mbitaan lii lu raar la ci xale yi léegi da ngay laal rek parce que benn voyage rek ngay tàqali ko mu jeex mais jàppante wër ndox ma génn xeex ardo naani ndox ñëwaat ah leer combat de année waaw mi ngi koy xeeñ félicitation Djiné bu ndaw di courage Fils de BM lamb nii la fii kenn du fi xëy tegale di daan rek ku fi bëri fii arène nationale bis di nga ñëw di nga daanu fii ku fi takk ngeen daanu ku fi daanu gul kenn la ku fi bëre daanu lamb daan la daanu maxi niil loolu ñett yooyu de moo am ci lamb xale la mi ngi soog a daanu ci lamb caatu jokkul la fi daan fi ay yeneen boy yi fii ampagaay raar na li mu def ci mbër bu soog a débuté nekk Bawol def ko lu jafe la xale la bu ko waa Bawol gungewaatee gën koo encadré ndax tey de am na ay faa yu ndaw rek yu mu def mais lamb moom xam nga boo continuer di daan rek doo xamante loo të mais ñi mu mën a bëral mi ngi ko wax nga ko Souley Gaynde adversaire am la Zos bu jàmm gën adversaire am la ñoom Fils de Lirou ñi ak ñoom Mbeng Mboro ku ci daan adversaire am nga mënuñu koo bañ ndax ay xale la ni moom ñoo tolloo catégorie ñoom ñëpp mën noo bëri seen biir ok Fils de BM Milkzo waaw moom waaw loolu ci Milkzo démb bëri na fii de n'est-ce pas imposé moo ko daan Fils de BM ak imposé sax neex na imposé wakaam day mobiliser te xale la non jógewun mu ni ma wakaam la dëkk kii dëkk Bawol kii nekk ikiri Colobane mbooloo ci ay Bawol waaw ba tey Bawol yi tamit waaw ba tey mais si dëbu entri Djiné bu ndaw man bëgg naa de Djiné bu ndaw ndax lamp nee na dina wutalaat adversaire si te kii Djiné bu ndaw wutal adversaire Fils de BM si dëbu entri comme que démb dafa bëri fii nii moom it taaral stade bi daanu moog Djiné bu ndaw neex na bëgg naa ayca kontaan naa ci yow le 13 juillet lu ngeen di waaj waaw le 13 juillet fii la di ñëwaat comme d'hab rek xam nga ne borom soow mi ñaan ko Diop numéro 2 moo war a ñëwaat digganteem ak ki nga xam ne mooy Tafa Mbër mbokkam yaay Yanca combat la boo xamante ni derby la Tafa Mbër dugg na yëmbal am fa ay ndam Diop 2 dugg na parcelle daan fa far bu jar daan fa armée numéro 2 daan fa Clémenceau am na fa daal 4 victoires su ma jumul xama 3 daal waaw kon kii nag ñëwaat di Tafa Mbër bokk ci yaakaar parcelle yi nekkoon koo xamante ni parcelle dañ ko yàgg di bàyyi xel moom Tafa Mbër combat bi nag mu jël ko nag ma gis ñoom Modou Lo nekk ci combat bi ñoom Papa Sow ñoom Franc ñëpp ma xam ne voilà ma xam ne
combat bi bëgg na ko te gis naa ko fan yi yàggul sutin gis naa ko am na kattan pare na am na doole mais ki muy dajal nag moom kenn mënu koo natt ci doole ndax maa ngi dégg yenn gars yi commentaire naan Diop de amul doole mais am na kattan moom it njool la du njool mu ndaw la njool bu nu dund gaa jafe combat la boo xam ne daal en tout cas le 13 ñu ngi ci woo amateur yëpp moom fii moom bàyyi ko ak moom Diop de fii mooy borom sow mi ñëw na signature bi mardi la 17 ñu indi ci waat fils de Lirou nga xam ne parcelle la waree mu mën a jàppale Tapha Mbeur ci mobilisation Tapha Mbeur sax dina mobiliser mais mobilisation bi gën a am doole ñu indi waat armée parcelle boole ko ak Thiatou Fass indi Sow Gueye waaw day mobiliser ñu boole ko ak Batika numéro 2 bu Thiaroye indi kii booy waranka boole ko ak jeex jàmm waaw xam nga ne jeex jàmm namoon nañ ko mooy borom arène fi national fii bu jógee mboor yi topp ak bool yi ñu ni Sentel Junior dafa doon mbër gi ci Sentel turandoom doon mbër gi ci Baye Ndiaye su bëree mbër la su bëree mais ki muy bëreel man kooku xale bu géej musul dégg keroog dama ko gis mu ne ma naa jommal Sentel bu ma koy indi si làmb bi ma ñëwee CNG dañ ne ma kii du bëri man ko lu tax ñu ne ma daa ndaw man ko buñ ko mënee rey nañ ko rey ba may indi Colobane nii la meloon mbër la ba may indi kii réparé matul mbër waaw te fi ne nii mat na tudd mat tëbës paquetage mi ngi si 5 combats 5 victoires musul dégg mu ñël moom Boy Ndiaye fii dama jooy yàlla bu mu gaaw a dégg mu ñël waaye mais gis nga mbër bu déggee ndigal nu ngoo entraîné koñam di ko classé mën naa nekk lu ne mais saa yoo entraîné sa koñ teel koo naw rek mën ngaa doon tokaar waaw da ngay naagu waaw ndax paquetage bi booy dañ ko naan doo mbër te mbër la mi ngi wane ni mbër la mais bu nee la mbër nga mën ngaa wane yaafuus waaw mbër kenn du ko ñaax yenn ñaax yi mais kenn du ko xalab yenn xalab yi pour ma dolli macha allah billet yi génn wala génn ko billet yi génn 5000 francs la supporter bi gën a néew 5000 francs la fii nii ci kaw junni la fii ci dër bi 10 000 francs la amateur yi ñu defal leen ko 15000 francs ci làmb joo xam ne ñetti grand combat la 15000 francs les bi yëpp lañ boole def ko 15000 le rouge tout rouge 15000 dër bi ci kaw 5000 francs supporters yi 10 000 francs dër bi fii nii Fallou Ndiaye loola def le 13 fii incha allah di woo amateur yëpp di ñaan yàlla suñu borom comme dab rek stade bi feesati ba foo sànni matt mu takk promoteur bi gis moom ndax Fallou Ndiaye nag wax dëgg yàlla am jàmbaar la bi mu ñëwee ba léegi mi ngi bay waaram ci làmb te bu tëggee mu neex di ñaanal tamit waa Alburax le 22 ñoom it Zarko ak ki nga xam ne mooy Sa Thiès tamit stade bi macha allah taaru képp lu koy promoteur daal ñu ngi lay ñaan heure bi soo tëggee làmb daal làmb ji fees ba foo sànni matt mu takk mais suñu Cissé suñu sëriñ la sa xarit la yu mu ànd xaritu làmbaloog la sama xarit la ñu ngi koy ñaanal waaw ndax gis nañ ci tabaski bi mu jënd ay xar yu bari jox ko néew ji doole yi ndax nit bu defee lu baax dañ koy wax ak ñeneen mënuñoo lim ñëpp mais suñu Cissé daal ñu ngi koy ñaanal yàlla suñu borom yokku xam-xamam yokku man-manam yokku wërsëgam ndax wax dëgg yàlla am wërsëgu jàmm lu ci waaye am rek man de maa ngi koy sant di ko gërëm waaw ana président Kandji production mi ngi fi woon sànq ci stade bi ñu ngi koy ñaanal yàlla suñu borom defal ko jàmm moom it l'homme de social la tabaski bi vraiment jënd na ay xar yu bari jox ko ay nit ñi tabaski ñi nga xam ne seen loxo jur seen ginnaaw mais xaarim Kandji seexu yàlla bi sama seex bi maa ngi koy bëggee jàmbaar la moom it tabaski bi wax dëgg yàlla am na lu mu def moom it dimbale ñi nga xam ne moo leen tane nit ku boo tane rek dimbale ko yàlla moo lay fay koo tane dimbale xaarim Kandji ñi ngi koy sant di ko ñaanal yàlla suñu borom defal ko jàmm ak mafia Daaru Rahman mooy suñu capitaine ñun mafia bu ndaw bi suñu capitaine la fee ci Daaru Rahman ak seex bi bàyyi laan ay ñoom am jigal ñoom Zallo ñi ngi bëgg waa Daaru Rahman yëpp di nuyu suñu baara suñu sëriñ suñu baara Mbàkke Daaru Rahman yàlla na ko suñu borom bàyyi mu yàgg fi loolu lambaloo amal jàmm xaarim Kandji bàyyi laat Kandji maa leen di siyaar Tafa Kandji ay seebi PDG Kandji maa ngi lay bëggee lamb maa ngi lay siyaare bu baax a baax di kontaan ci yow waaw di bég si yow bu baax waaw di kontaan si ñëpp di kontaan si auditeurs yëpp parce que tey gis nga ko amateur yëpp ñëw nañ tey moom amul lu ma leen deseel mais moo taxit joxe naa ba sama wet yi di metti waaw léegi lambaloog bu dem ci open press dañ lay fay léegi non mooy yoon loolu kër yaa nga lu déplacement lambaloog yombul nag foofu booy di ma wax lambaloog duguma lambaloog 100 lambaloog 1000 te mënumaa demee si noonu man musuma nangoo fayee ko si lamb mais man ma ñëwee rek man nga jox ma paas la mais booy yu ndaw yi amuñu lu ñu leen man kay digg naa tey nit toll na ni ma toll si rapporté te du demal boo yooyu am déet ba ma lay fekk alba waaw kay bàyyi alba ba ma lay fekk nga ne ma damaa war a wax man la lamb am nga ci cër boo lii ngay wax nii boo ko waxee ci micro yi ëllëg fu ne mën laa dégg loolu ba ma la koy wax alba la woon ñu ngi toog Papa Thiam mi ngi toog Moustique numéro 2 mi ngi toog loolu yaakaar naa lu yàgg la man la ci lamb nga bokk man lamb géej la rek géej la du jeex kenn moom ko ñëwal ñëw nga nag ñëpp xam na ne koo wax mu ne lambaloog kon continuer doxal sa yoon yàlla na yàlla parce que tey jii bu ma demee si rapporté bi gis nga ni may joxe waaw damay waxee sama xol damay waaw coow daa metti parce que bala ngaa xam ne wax ji moo metti ngay rapporté wala nga bëgg a taal booy bi te koo wax mu ne lamb taalal ma sama booy bi su noo indi woo almet nu ma koy taale du
sotti ah du sotti du sotti. kon alors lu indi làmbaloog ndax da ngay dem fayeeku waaw du fayeeku mais moom mi ma wax am nga ci ma droit kaay waaw. maanaam xaadim mii bu ma waxee xewam waaw. man lu miti damaa war a demal xaadim Merci. te bañ a xool xaadim tey liñ bokk bi ak a yàgg waaw te ba léegi ñun ñu ngi nii amaguñ ci dara dëgg la barki de moo njaay lañ la jox fii moto fii lañ ko fekk yóbbu waaw ku la joxaat moto kanji waaw parce que moom rek ki ko yóbbu nu mu ko indi ka te pourtant xam na la bu baax boo deewoon du xëy te mi ngi lay xool nga koy xool te affaire yooyu moo bari Sénégal tey ji yaa ngi ànd ak benn autorité wala benn am